asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci wan leen soo bëggee ajouter nit ci vidéo pour moom mu koy gis keneen du ko gis nag nga koy defee par exemple tey nga am canal nga ciy dugal ay vidéo mais nga am benn vidéo boo xam da nga koo bëgg a def privé. bi nga ko defee privé parce que dafa am benn nit kese boo xam ni moom nga ko bëggoon partageel moom bëgg nga mu gis vidéo bi parce que am na loo ko doon wan ci vidéo bi daal par exemple loo xam bëgg nga moom mu gis ko mais bëggoon nag ñi abonné sa canal ñëpp gis ko wala mu am si sa canal par exemple ngay jàngale ay affaire mais ci biir jàngale bi am na loo xam ni mënoo ko wax publiquement voilà parce que ki ma si doon demandé moom canalam dafay jàngale ay leçon ci li nga xamante ni mooy wàllum xam-xamu baatin lay jàngale ci canalam mais nag dafa am ay affaires yoo xam ne mënu koo wax publiquement parce que am na yoo xam ni kenn du ko jàngal publiquement boo xoolee YouTube solution bi loolu mooy raison bi tax sama créé ko parce que am na yoo xam ni kenn waru koo jàngale publiquement parce que noonu la affaire tëddee parce que am yoo xam ni privé la war a nekk am ñu ko xam am ñoo xam nag peut-être duñ ko xam parce que noonu laa nu tëddee lépp kenn du ko wax publiquement voilà ñi nga xam nag formation YouTube solution boobu intéressé na leen bu ñu cliquer ci suufu description bi lien bi dinañ seetaan vidéo bi nga xamante ni dinañ xam nan lañ ci participer. léegi nag vidéo yooyu la sëñ boobu di def xam day waxtaane xam-xam yoo xam ne xam-xamu baatin la ci wàllum diine ñu naan ko asraar léegi nag daf ci am ay yoo xam da koy bëgg a wax mais am na ñenn ñoo xam ne ñoom bëgg na ñooñu bëgg na ñu koy xam mais bëgg ko def ci canal publiquement te moom ñooñu nekkuñu léegi nag mu demandé woon ma si léegi nan lañ ko mën a defee ma ne ko si am na vidéo bi am na noo ko mën a def noo xam ni mën nga ko def ci sa canal def ko privé yenn personnes yi nga bëgg ñu koy gis ñoom kase ñoo koy mën a gis ñeneen duñ ko mën a seetaan voilà loolu nag léegi lay ñëw tey wan la nan nga koy defee dugal nga ci sa canal benn vidéo def nga ko privé am ñoo bëgg a ajouter pour ñoom ñu mën ko seetaan ñoom du nekk privé si ñoom léegi boo ñëwee si YouTube studio bi comme d'habitude nga dem ci sa vidéo wala ak foo mën a jaar rek ba dem ci vidéo bi nga bëgg a def noonu par exemple tey vidéo bi ma mujjee dugal mi ngi nekkoon ci analytics vidéo boo xoolee xam nga vidéo public laa ko def tey bu doon nag vidéo bi ma koy dugal ci analytics li ma ciy wax dafa am Moussa Ndiaye ak Demba Diop rek laa bëgg ñu gis ko ñeneen ñi bëgguma ñu gis ko donte ci canal Galsen laa ko dugal mais dama ko bëgg a def privé pour yenn personne su boobaa bi may dugal vidéo bi gis nga fii du ma ko doon def public dama ko doon def xam nga public ne du ma ko def public kii laa ko doon def privé soo ko defee privé ba pare gis nga da lay demander fii nga partager ko parce que lii YouTube da ko defoon ci option YouTube bu njëkk ba léegi bi mu indee YouTube studio mu dindi woon ko léegi nag après bu yàggul mu ñëw ajouté waat ko si nag xam ni amal na ñu bëri njëriñ mu ñëw ajouté waat ko si option bu njëkk ba moom da ci amoon booy dugal vidéo ci suuf day am fu mu lay defal option nga mën a sélectionner ay personnes ñu mën ko seetaan YouTube nag après da ko dindi woon mais xam naa dem nañ ba xam ni am na njëriñ ci YouTube studio bees bi comme ñu ngi koy defar pareegul ñu yokkaat ko si léegi loolu fii ngay ñëw partager en privé nga cliquer soo cliquer ki nga xam ni moom nga ko bëgg a partager nga dugal fii li nga xamante ni mooy email am voilà comme par exemple bu doon dama ko bëgg a partager Pape Mor Lo 1 la ma bëgg ko partager ak par exemple Pape Mor Lo 76 ma def nii Pape Mor Lo 76 @gmail.com léegi moom dama ko bëgg a partager ak moom pour moom muy gis vidéo bi léegi nga cocher fii pour lu muy jëriñ bu la neexee nga bañ a coché fii nag du farata mais coché bi dafa am solo parce que day tax nit ki bu fekkee yow nga fàttee ko wax ajouté nga ko wala yëgu ko lii notification bu ñu koy envoyé email la nga coché fii ñu envoyé ko notification yëgal ko ni vidéo bii kat moom donte privé la moom mën na koo seetaan ndax ajouté nañ ko si léegi looy def nga ñëw fii def ok voilà après nga def enregistré gis nga vidéo bi nekk na privé xam nga nekk na privé léegi ma dem connecté wu léegi ci compte ma jël lien bi copier lien ba pare wala copier lien bi dem connecté wu ci compte Pape Mor Lo 76 bi pour nga gis voilà gis nga connecté naa ci compte Pape Mor Lo 76 bi lien bi ma copié woon ma collé ko ci barre de recherche YouTube bi ma ko collé ci nga vidéo moo génn gis nga ni mu def nii xam nga privé la voilà mooy tekk ni vidéo privé la mais su ma ko cliqué comme connecté naa ni nga ko gisee nii ci Pape Mor Lo 76 bi laa connecté wu gis nga moo nekk nii gis nga mi ngi nii Pape Mor Lo 76 laa connecté wu gis nga vidéo bi nekkutul privé ci man dama koy mën a seetaan man nekkul privé ci man te boo xoolee ci suuf vidéo bi gis nga li ñu la bële vidéo privé la
mais dañ ma si ajouté moo tax dootul nekk privé ci man voilà ma connecté beneen compte boo xamante ne par exemple du Pape Mor Lo 76 nga xool vidéo bi nu muy nekk day nekk privé ci compte boobu gis nga bi ma connecté woo ci beneen compte gis nga vidéo bi privé la def nangul génn voilà gis nga privé la tum nga mën seetaan léegi nag ñu dem ci email bi pour wan la notification bi mu lay envoyé nan lay mel nga xam ne boo ci cliquer directement da ngay am accès ci vidéo bi voilà ñoo ngi suñu boîte email nii si Pape Mor Lo 76 bi léegi boo xoolee email principal yoo nekk nii toujours email principal fii la ñuy nekk mais boo amee message boo jotul email principal toujours bu dee YouTube la jógee Facebook ay Instagram Twitter ak yooyu toujours demal réseaux sociaux nga xool parce que léeg-léeg bu dee notification mën na bañ a ñëw ci email principal yi mën na nekk ci réseaux sociaux comme gisuñu ko foofu ñu cliquer réseaux sociaux bi ñu cliquer réseaux sociaux nga gis nañ ko ci kaw réseaux sociaux YouTube message baa ngi nii mu def Pape Mor Lo Galsen send you vidéo maanaam Galsen envoyé na la benn vidéo léegi ñu cliquer ko boo cliquer gis nga lu mu def gis nga dégg mu def Pape Mor Lo Galsen envoyé na la vidéo xam nga canal bi mooy Pape Mor Lo 76 bi moom la jox message bi ne ko envoyé nañ la vidéo léegi lan lay def cliquer fii ci vidéo bi nga vidéo bi muy wane ni affiche bi génnul sax wan na ni privé la mu cliquer salaamaaleykum gars yi na ngeen def voilà gis nga boo cliquer mu ubbee ko ci beneen page bu ko defee nga mën ko seetaan donte vidéo bi gis nga privé la mais da nga koy mën a am accès ji nga compte bi moo ngi nekk xam nga nekkul compte Pape Mor Lo YouTube Galsen bi nekkul compte Galsen moo connecté wu ji nga compte Pape Mor Lo 76 bi mu comme ni ma la ko waxee moom moo connecté wu nii gis nga mi ngi nii te mi ngi gis vidéo bi te vidéo privé la parce que dañ ko ci ajouté soo bëggee nit nag gis sa vidéo YouTube te vidéo bi nga def ko privé nga am kenn ko bëgg gis wala ñaar wala ñett moo xam seen ay adresse Gmail moom ngay ajouté pour ñu mën a gis vidéo bi ce qui fait que vidéo bi da nga ko partagé ak ñoom du nekk privé ci ñoom nii mooy ni nga xamante ne noonu la ñuy partagé vidéo privé pour ñi nga bëgg ñu gis ko ñeneen ñi mu nekk privé si ñoom kon vidéo bi fii lay yem ñu leen di sant di leen gërëm seetaan bi ngeen seetaan di la wax ni su fekkee jàpp nga vidéo bi am na solo nga partagé ko ñeneen mën si jot mën si jëriñu ñu lay jox daje ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërëjëf. G bi soo ko cliqué di nga abonné ci canal bi boo ko cliqué abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliqué di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.